agression yii di fi am yëpp ñuy rëcc Dakar gii li nga wax sànq rek ay tappeti kese fi nekk ndax dañ lay agressé. lu tax Bougane mi amul jom yow doo dem fay impôt yi la nit ñi di fayeeku nga naan li ma bëggal Sénégal yow loo bëggal Sénégal. waxuma nit moo rey mais nit mën na la def loo xamante ni boo si jógee dootoo xalaat lu dul faju sa giiru dund dañoo xam te dëgg dégg nga fii ku sàcc dañ laa wala tàpp def la jigéen dootoo nekk ci góor dégg nga. ay di dóor ay bal population bi génn di xeex ak ñoom ñu woo police ñëw lii moo xew parce que yow fi ngay wax man fi may waxee bokkul. waaw léegi moo dama doon sànni sama xalaat li ma ci xalaat muy au cas où benn parce que li am na ba pare man gis naa ko am na ba pare mais man li may wax mooy fekkee nit day agressé yor arme nit ñi nañ leen moytu pour protéger seen bakkan te police tam am na droit. nit ñi agressé yor arme ni ñu leen di moytoo ñun Saalum xamuñ loolu ñun booy agressé ni dañuy yëg ci sa kaw buñ doon moytu koy kenn du dajji xam nga lii moo tax nitu Ndakaaru Njaay xaw a compliqué Dakar dañu lay agressé bëccëgu Ndar kàmb ñu taxaw di seetaan naan woy sama ndey woy yaayooyu woy ana policier bi woor ma tata woor ma sama faru policier bi kin ne mais ay taxaw naan non c'est que quand une personne agresse les populations doivent être à l'écart taxaw di seetaan appeler la policier on doit appeler les policiers viennent il faut arrêter carton rouge carton rouge wala carton rouge yow. carton rouge. commando Sénégal fi mu toll nii dafa toll foo xamante ne gis nga dafa am genre nit yoo xamante ne man dama jàpp ne bokkatuñ ci ñun. boo jógee nga dem tiim sa moroomu nit pour agresser ko wala pour rey ko defe naa ne jàmm taxula woonu jóg te nit ki defe naa ne li ngay donné rek moom ngay recevoir ci sama xalaat bu gàtt c'est mon opinion ça n'engage que moi. mënoo jóg jël intention wu gàddu sa paaka dem ba ci magasin nit xawma lu mu am ak lu mu amul nga fekk ko fa wala sa lancet wala quoi que ce soit nga ñëw taxaw pour rey ko wala pour defante ak moom ci yëfi jàmbur loolu dafa weesu tooñ loolu dafa weesu agressé ay nit jóg pour défendre seen bopp nga am fit ak capacité bu toll ni nga ne yow dangay xeex ak ñoom ci yëfi jàmbur man loolu man ba tey man damay laajte ban Sénégal lañ nekk tout le temps policiers yi ñëw di xeex ak ñoom ñu am mat bu toll ni ak yabaate bu toll ni yëkkati ay arme di ko dóor ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor suñu défense yenn yabaate la donc on doit les corriger parce que yenn yabaate yi sénégalais yi yabaate ba yaakaar ne lu ñu def dara du leen ci fekk man moom laa gisul fan la tegu te ci ñoom ñëpp koo ci xool ay xale yu tuuti lañu fekk guñu ci nen di jàng banditisme réew ba dof dafa teguwulu fenn bakken nag ci loxo yàlla kese la nekk waaye monopole banditisme bi xale yu ndaw yi yor biir Sénégal man moom laa gëmul man yoruñu lu dul monopole jël ci seen bopp yi def ci banditisme réewande wax ju ñaaw jëf ju ñaaw agressé verbalement agressé lépp ñoom seen lépp agression la koo ci gis accoutrement désordonné réewande boobu dañ ci war a jóg te bu ñu ci jógul lii teer yépp ci suñu kaw lay teer kenn du tiim ay policiers ak nu ñu mën a mel du émat du dara nga tiim leen yor sa arme di dóoree ka jamaatee ka def ay yëf pour lan nañ leen yaru mënuñu taxaw ñu naan lañ non waruñu def lii man je suis pas d'accord avec ça ku réew dañ la war a yar boo yaruwul ci sa biir kër am réewande bu toll ni fekk matérielu jàmbur alalu jàmbur loo ca xeexee réewande yi fi jàmbur nga jóge sa kër sangu ba set sol sa tubay ànd ak sa gang di jaay xamadi mel ni ku ëpp nit ñi doole dox ba butiku jàmbur nga gàddu sa ngàndaay nga ne danga koy jam man boo ma fa fekkee duma la jam dama lay warax benn réewande bi teguwul fenn c'est l'indiscipline parce que xamu tax carton doguma la sax ma nga jàll doguma la fii ci jamono yi Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall gis nañ fii l'agresseur bi wane démb barke démb Ndofane di agressé nit naan copain yi filmé leen dof ndey fii la taxaw publiquement Grand Yoff génnee arme ne sama gars yaa ngi nii fii ku fi taal ñu te nangam taan sa nangam dof ndey ànd ak gang bi yor arme boobu Macky Sall moo nekk au pouvoir c'est de l'indiscipline yu bàyyi leen ñu jàll xam nga ñooñu tey bu ñu attaqué magasin jàmbur daaji ko aussi c'est du banditisme tu vois maanaam on a un état dañoo am benn état population buy former ay wuyu di former ay bandi di former ay xale barke démb Ndofane lan moo xew mu téye benn jeune di ko jam semaine bi ñu koy filmer gaaya bi di filmer ñu ne filmer leen
parce que buzz bi la ci soxla parce que après dara du leen ci fekk mais loolu nga wax aussi c'est très important parce que éducation de base bi ci la mais autorités yu nekk kilifa aussi moom la ñu manqué les autorités yu nekk kilifa mooy autorités yu responsable yoo xamante ne bu dóor jotee dañuy jug dóor te duñ ci xool ma dem ba duñ ci xool ma dem ba ku wàcc yoon ñu tegal la ci yoon ma bàyyi la nga relancer. gis nga commando gis nga état bi fi nekk ñun suñu bopp patriote yi nañu jàpp ne ñun yoruñu association yoruñu daayira ñun dañu soxla ñëpp pour ñu àndandoo defar dëkk bi ñëpp lañu soxla képp ko boloon boo bëggee baax ñëw dugg ci ñun pour ñu àndandoo jàppandoo defarandoo mooy dëgg gis nga am réew benn nit yoru ko benn association yoru ko benn groupe yoru ko. Carbo nga baal ma tuuti ma ñaan commando parce que débat bi dafa am solo trop bu ma ko gars yi mayee parce que dama am urgence dama war a wàcc boo ma baalee ma daanal parce que dama ragal nelaw démb dama nelaw ci live fam bi dama bëggoon daanal rek balaa may tëdd fii guddi na ma dolli la ci ne monopole de l'indiscipline nekkul ci loxo kenn monopole de l'indiscipline nit yoru ko te ñun dañoo war a yaruwaat foofu laa koy daanelee ñun dañoo war a yaruwaat yaraat suñu bopp nañu bàyyi reewande nañu bàyyi waxante lu ñaaw nañu bàyyi jug taxaw di mais pourquoi tu te défends sur quelqu'un qui ku la deful dara mais tu te déplaces de chez toi dem ba biir kër nit taxaw ne ko dama lay rey après ñu taxaw di la xool nit ñi ñëw di xeex ak yow ci yëfi jàmbur yow yaa ko moom. yow boo merci ma sœur merci ci loolu léegi dem ba merci ma sœur Carton tëjal sa micro balaa ma lay kii parce que damay jël Jiji jël ko aussi après tëj live ak ma Miranda Jiji je pense que déglu nga li xew kaw rek actualité bi moo taxoon ma def live bi def naa ci benn vidéo y a un policier qui a été tiré par balle démb ay agresseur saa ci benn oto Sénélec ci entrée Kaolack bi nga am jël oto bi dem ci benn quartier rond-point Medina Baye di fa braqué léegi askanu Kaolack booy dawal Jakarta yi génn di xeex ak ñoom ay xeer ay paaka ay jaasi bi am na ñaari agresseur yoo xamante ne jàpp nañ ci kenn ki hôpital Kaolack la mujjee faatu tey police yi am na kenn ki ñu ci dóor bal alimentation bi yaa ko yor muy alimentation Baye bu nekk rond-point Medina Baye yow dégg naa ne ñaari yoon braqueurs yi mës nañ faa ñëw sa alimentation teg la fetal ci sa bopp yow bi moom alimentation bi dama bëgg nga leeral ci mbir mi ak li am dig ci guddi kër Sidi bu Papa Dam nan la demee. dëgg la commando fii moom ñëw nañ fi ñaari yoon braqué nañ fi ñaari yoon ak ay 4x4 première fois bi xam naa ne mën nañ ay 17 personnes yu daal biñ ñëwee yooyu ñëw avance ba ci kanam tuuti alimentation bi ñu droité wàcc ñu dañoo yaakaaroon autoromance la sax biñ ñëwee ñu daw utul si ñëwee biñ ñëwee après ñu taal bal dóol benn bal fetal tëf gars yi ñu nekk ci mbedd mi ñëpp daw ñun ñu daw dugg ci place bi am ñeen ñu daw génn léegi bi mu paree ñu toñaat benn vitre bi dugg ci biir aca nañu yuus tëdd leen ñu tëdd ñu jàll ci ginnaaw ñii tër leen ci bunt bi ñii tër leen fee ñu commencé feuilleté yaa ngi dégg kees yi xool gisuñu dara ñu yóbboon ci ginnaaw nag fekk am na benn porte boo xam ne moo ngi nekkoon ci ginnaaw ak jaaykat yeeg mbaar yi yëpp ak naar yi gàmmu seeg yëpp fii yu am nit ñu mais xam nga nit ku ñuul dafa ragal fetal biñu taalee rek bëm rek la gars yi daw las yaa ngi dégg ñun ñu nekk ci biir ñu fekk ñu ci biir ñu teg ñu ay goon ñu teg leen ay jaas yi yaa ngi dégg commencé def waxu sàcc yi yaa ngi dégg gars yi fi nekk dañu am na ñu taxaw ci buntu bi si ñoom ñu kar ma ak ay jaas di ma dóor dañ ma dóor jaas yi moom daw duggaat ci biir yaa ngi dégg ñu pare ñu xool fooy te xool ay jël ay weccet ay restant weccet lañ fekk ci 3 parce que moment boobu noonu xaalis nekku fa après ci lañ mujj génn dem moo tax mais yow xam moom alimentation bi téewuñ la woon ne la war du fu xaalis di nekk yow mi nekk gérant bi propriétaire non ñoom xàmmewuñu woon kan la xamuñu woon yow yaay patron bi ko non xàmmewuñu ko man génn naa benn instant nag di riposté waaw du yuuxu sàcc nekk de woo am na boobu ñu nekk ci bunt bi yaa ngi dégg après ñooñu ñoo ma tàpp ay jaas ñoo ma téye di ma dóor ay jaas yi moom yàlla ma dimbal sax parce que moo nañ ma gor après ma daw dugaat ci biir ñu continuer seen liggéey ñu def fooy de tas lépp taxase bagage yëpp biñu paree daw dugaat seen oto dem démb encore dégg nga ko benn agent wéef bu nekk fii lañ ko def côté kër Sidi ay 4 heures du matin parce que man 3 heures la wàcc ay 4 heures du matin la loolu xew yaa ngi dégg ñu ñëw foofu braqué oto Sénégal la ñu indi daf façon yooyu en tout cas daal moom gars yi war nañ ci jàpp de war nañ ci jàpp lii moom da ngay liggéey ba pare mën naa ñëw foofu mu teg baaraamam noonu.
vas-y waaw xam nga xam nga 4-4 jël enquête yi jëmale ko côté boobu tamit comme que oto ñoom waaw xam nga li ñuy sàccee nañ waxante xam nga L200 la wax L200 la wax oto Sénélec la gars yi sàcc démb oto Sénélec la gars yi sàcc waaw dama lay wax ne gis nga sàcc yii nii sàcc yii nii ancien régime bi ñoom ñu ngi seen ginnaaw ñu am doole ñoo nekk seen ginnaaw suñ demee ba mën a jël oto di doxantoog moom ci dëkk bi ancien régime bi dafa am système boo xam ne ba léegi oto bi ñi ma expliqué la oto bi ñu utilisé démb oto bi dañoo dem ci agence Sénélec bu nekk biir Kaolack ñu dajji fa sàcc fa oto Sénélec bi ñu dugg ci biir oto Sénélec bi ñu dem ñu braqué démb ci alimentation bi maanaam bu ñuy dem oto Sénélec bi sax jàpp nañ ko maanaam oto bi boromam récupéré na ko tey Kaolack oto bi ci Sénélec bi la bokk dañoo dajji agence bi jël oto Sénélec bi dugg ci biir sol seeni kabul dem ci rond point Medina Baye bi def fa braquage bi. waa léegi il faut loolu li ma ciy jàng mooy il faut ñun suñu boutique yi muy boulangerie muy lu mu mën a nekk mbokk mi ci kaw laa koy wax gis nga matériel de surveillance c'est tellement facile caméra de surveillance dafa yomb ba nga xam ne. non Lamine yow caméra de surveillance ok Lamine loolu laa la fàtte laaj yow sa caméra de surveillance bi wane woon na image yi après. wane na ko kay mais boobu dañoo masqué woon. ah dañoo masqué woon. dañoo masqué caméra bi day génnee lépp. loolu génne woon nañ ko fi. waaw mais loolu gis nga Lamine gis nga loolu. gars yi lu ñu masqué wu rien que seen forme ak seen ñoomit seen yooyu la gars yi mën nañ cee jàpp Kaolack mënta ñàkk caméra de surveillance yoo xam ne gis nga ba ci tali yi. entrée yi ak sortie yi. il faut suñu police bi tamit ci seen xarañ tàgge gis nga man su ma jógee fii def délit fii ba nu mu tudd Espagne France laa nekk. dama leen di expliquer lu ndaw rek France laa nekk barkaati démb samedi bi passé dama dugg Espagne bi ma génnee lépp li ma def Espagne dañ ma ko indil si ba fii muy ay PV ak affaire yooyu ci accès de vitesse dafa agsi ba fii muy entrée ak sortie suñu dëkk yi il faut gars yi dem ci civilisation boutique yeeg lu nekk koñ yi ñuy fexe di monter ay caméra de surveillance surtout réew mi yëpp ñun ñëpp ay bailleur lañ ku ci nekk bitig bi nga am bul ko xeeb defal caméra de surveillance sa buntu kër boo amee xaalis sax defal caméra de surveillance dañu nekk ci taxawal am réew bu ñu nee taxawal am réew waa réew ma ña dëkk ca réew ma ñooy taxawal réew mi du élite yi kese ñooy taxawal réew mi la waa réew mi bëgg moom la ñuy obligé élite yi ñu defal leen ko ñun la ñu bëgg ci sunu civilisation ci la sunu élite di tënku muy police muy gendarmerie muy armée muy homme politique yi fal nañ nag il faut que ñu bëgg suñu bopp d'abord mooy secteurs yi koñ yi nañu def ay brigade de surveillance guddi ñii aye semaine bii ñeneen aye beneen semaine mu nekk don de choix pendant 1 an patriotes yi dañu war a taxaw kenn du xef bët parce que lu ñu def lu nekk ci suñu kaw lay këpp lu ñu ñàkk lu nekk ci suñu kaw lay këpp bu rayante ñëwee ci suñu kaw lay këpp kon nguur gi bala ñuy mën a taxawal dara il faut que gendarmerie armée police ñu xam ne léegi dëkk bi dañoo bëgg seen bopp ñoom ñooñu njëkk a woo ci seen kaaraange bopp parce que bu ñu jógul wax diggante ak ñoom képp ku xam ne boo duggee ko ñu jàmbur sa bakken mën na faa des bu la leeree ne boo defee boo misé 99% sa bakken des fa mooy gën 1% doo jóg di dugg ko njàmbur di fa sàcc. ok ji tegal foofu sa baaraam ma libéré kon foofu laay ba daal. ji bi tegal sa baaraam ma libéré Lamine léegi yéen lan ngeen soxla yéen ñi nga xamante ne lii mooy 4 fois gars yi ñu ngi fay ñëw di braqué rond point Medina Baye est-ce que tey jotut foofu en police comme que live bi am na plus de 520 personnes yu fi nekk xam naa police yi commissaires yi autorités yi renseignements généraux yi ñëpp a ngi ci live bi yow ban message ngay jàllale yow bi nga xamante ne ñaari yoon gars yi ñëw nañu rond point Medina Baye dafa braqué te foofu dafa bëri ay bandi ay voyous ban message ngay jàllale yow bi moom alimentation rond point Medina Baye moom moo duggoon moom ñaari yoon lañ ko cambriolé dañ koo teg goon koo si ñëwal après ma jël aana koo si ñëwal waaw salaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ bi maa leen di baax di la ziar. maa ngi leen di ziar baax a baax. incha allah ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di kontaan trop sa liggéey am na solo trop. ñu ngi rafetlu débat bi maa ngi ko doon suivre boobu ba léegi. macha allah man xam naa c'est la première fois ma dugg sa panel sax. ñu ngi lay suivre lu bëri. macha allah ñu ngi lay encouragé bu baax a baax di rafetlu sa liggéey.
quant à affaire boobu xew fële Kaolack Medina man moom wax dëgg yàlla dama koy ñaawlu trop parce que xam nga Medina Baye nekkul n'importe quel quartier daal wala quelle ville daal fu doon dëkk boo xamante ne nii dafa am tur trop te dafa am impact bu garaaw ci àdduna bi parce que ni Medina Baye xel dafay dem ci Mawlana Cheikh Ibrahim te yàlla da ko tàggatal ci ay taalibe fu nekk ci àdduna bi donc bu fa dara xewee rek. maanaam bu fa dara xewee li koy nit ñi di foogee ni ñu koy déggee nu simple loon du demee noonu parce que ñu bëree dañ lay woo di la laaj maada haddasa fil Madina maanaam qu'est-ce qu'il y a la moo xew Medina donc dafa doon kon dëkk boo xamante ne état Sénégal man pour man war na ko bàyyi xel war na ko gën a bàyyi xel gën ko jox gëdd dëgg waaw parce que boo xoolee lii nii c'est pas la première fois mu am fi le cas de Mohamed Cissé yéen a ngi koy fàttaliku. Mohamed Cissé américain bu ñu voilà yéen a ngi gis te gis nga loolu noonu yaa ngi dégg ni mu meloon te loolu vraiment dafa jéggi dayoo ab doomu américain bu jógee ba Amérique ñëw ba fii pour yaa ngi dégg ñu yar ko ci diine jàngal ko alxuraan ba mu mokk yaa ngi dégg mu nekk ci jàmm di dund diineem ak waajuram mu xëy rek ñu daal leen di attaqué te xoolal cas boobu noonu bi nga waxee ni mu demee maanaam ñoom cas boobu noonu Mohamed Cissé gars yi woote nañ police presque 2 heures de temps police ñëwut gendarmerie ñëwut mais xool loolu lu gën a métti yaa ngi dégg léegi ñu ne wax noonu encore lii tamit daal dafay amaat loolu man pour man vraiment état Sénégal moo war a jël nag vraiment yaa ngi dégg ay responsabilités am parce que lii c'est pas une première fois am na lu ma presque 4 fois wala lu ko ëpp sax yaa ngi dégg te toujours presque même zone lay amee donc il est temps nag zone boobu noonu bu ñu fa mënee def benn brigade wala poste de police wala ñuy def check point yaa ngi dégg ci zone boobu au moins mais xam nga dana ci baax quoi ñu jéem ko sécuriser parce que lii tamit vraiment dafa métti dafa métti ci xol parce que Medina Baye wax dëgg yàlla dafa nekk suñu xol bu fa dara xewee du question de maanaam Sénégal kese mais presque plus de 450 millions yaa ngi dégg yi nga xamante ne ay taay bàyyi la lu leer nañu lu wóor yaa ngi dégg loolu dañ koy yëg te dafay def. équipe métti quoi dafay def ah. ma ne ok merci Kossy daanelal ma jël ñeneen damay arrêté léegi. waaw loolu la quoi waaw loolu la waaw juste rek loolu laa amoon daal lu ma ci wax na ci état bi daal gën a jël. ok merci Kossy ah Anna fii gis nga après ma jël Boy Saloum ak ki nekk ci kaw ma tëj ak Ma Miranda voilà Anna ñu ngi lay ziar. ziar commando maa ngi lay ziar lu bari. ñu ngi lay bëgg baax. maa ngi ziar ñi ci panel bi yëpp. yow mi nekk ci kaw mën ngaa teg sa micro ah ki nekk ci kaw user 94 ah continuer vas-y. maa ngi ziar waa mouvement bi yëpp des jeunes patriotes du Sénégal. jërëjëf mouvement fédérateur maa ngi leen di ziar di la jiital ci nuyu bi yow mi suñu président maa ngi la ciy jiital. merci merci maa ngi lay nuyu Sister Damour maa ngi lay nuyu lu bëri Elena Rasoul togg maam Aïda pas élégance kenn desul maa ngi tatagal ñëpp ñu bokk ci mouvement bi. yow yaay président jigéen ñi da nga war a nuyu jigéen ñi nag. moo tax nuyu naa leen. waaw nuyu naa leen lu bëri. jaajëf Momando xam nga affaire bi c'est simple li waa Kaolack def rek mooy ful la man ànd naa ci de ndax dafa amoon benn année yàgg na ku dëkk Pikine ku yaroo Pikine xam na li may wax Pikine dañ ñu sonaloon torop am benn année police bi xale yi dañoo mobiliser wu dem ni leen ëppal leen ñu ak agresseurs yi parce que ku ci nekk xam nañ fi nga dëkk agression bu fi jeexul dina fi wàññeeku boobu Pikine kuy julli ji fajar sax dañ lay agressé rey la mais gis nga bi police defee biñ leen bàyyee ñu def loolu Pikine dafa set wecc jamono jooju da ngay dugg benn koñ fekk fa ay ñetti bâche ñaari bâche ku yoroo Pikine dégg li may wax dina xam ne li may wax dëgg la mën na ko seede gis nga population moo warul raxas loxoom ci dëkk bi xaw ma kii bi nu mu tuddati citoyen warul raxas loxoom ci dëkk bi peuple bi ñoo mën a defar dëkk bi nuñ koy defaree mooy lan ñu associé rek ak homme de tenue yi lu ñu gis lu anormal ñu signalé fu agresseur dugg ñëpp génn wal leen ba ñu mel ne tiga dege suñ ko defee agression yii di fi am yëpp ñuy rëcc Dakar gii li nga wax sànq rek ay tappeti kese fi nekk ndax dañ lay agressé nit ñi di daw ñii di filmer ñii di yuuxu yaay yooyu loolu dong leen fi nekkee moo tax lu ci waay bëgg a jël ci alalu jàmbur da nga koy jël non c'est vrai ah dañu tappet da ngay gis groupe xale bu góor toog ñuy agressé xale bu jigéen duñu réagir dañuy seetaan ba kooku yenu la xale bu jigéen ba yor yóbbu luñ leen di wax xëbalee ay jaasi ay paaka mais góor la ngay góor jaayante leen ko mais seetaan bi moo war a dakk tànkat dakkul agression yi day gën a pur te fi mu ne agression dafa gën a bëri jamono ji dañoo mel na ñu ràkkaaju
kon population Kaolack bi maa ngi leen di jaajëfal di leen féliciter di ñaan suñu mbokku policier boobu nag blessé ci yàlla na jug ak jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàppoo leen ko nii kese la Kaolack wane nañu yoon bi bu ay braqueur du génn yépp génn bu leen xeeb dara parce que gat sa doo nga koy fay gatsa la de waaw gatsa la rek gis nga mooy faj lépp nag amul leneen waaw mooy faj lépp parce que kii am ful la ñëw di foqati yow li nga moom war nga am fayda gu romb loolu ba ne ko lii ma moom doo ko yóbbu kii romb tamit war na am mat gu toll ne ni la kii nekk ci dëgg moom laay àndal lii mu yor doo ko yóbbu waaye commando benn mën ñaar te ñett du bëri waaye c'est sûr Diaw merci nañu bàyyi seetaan bi Kaolack daal mention spéciale nii dong la ku fa dugg nañ ko defanteeg moom nañ ñeneen ñu roy ci ñoom gis nga Yoff boo duggee biir Yoff di sàcc dootoo ko defante lépp yi ñoom dañuy tapp sa xuur lépp yi bu nekkee góor Yoff dañuy tapp xuuri la ñuy tapp ñooñu buñ ci yeboon mu neex dañ lay yeb ci saaku tëmbale ci géej gi def ci ay xeer toppuñu jinne mbéju leen xam nañ bu baax jodi ji dem di agressé nañu bàyyi alalu jàmbur yi te dem liggéeyi ji nañu dem bàyyi may waxaat suñu mbokk kii yi marchand ambulant yi nga xam te ni seen bagage yeeg seen place yi dajj nañ ko boo ma ko mayee ma wax ci tuuti ndax boobu dañ doon jooy ñu ne amuñu engrais bu ñu bayee amuñu suuf bu baax bu ñu bayee